Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Patrouille Poutouri. Patrouille Maktoumi. Assalamu alaikum. Angi len di nuyu di len ziyara di len balu ak ta di len bal ak di ñaan yalla yalla nañu yalla boole jéggal gis nga li ni nu ko yégué mam cheikh dañu ci namp tokam te ko ci man dama juddu fekk ko ak sama baye ñu nekk guddi ak beccëk mu gëm ko lool ba nit ma juddu gëm ko lool ñok sama yaay légui ñu nek ak mom anek ak mom be daytu mustashidine taxaw sama bay neene seigne cheikh moonu yikati denk nu seigne mustafa nu nit nu ngi ci denk bi nu ngi ci denk bi saxse bo mu do nek tay depuis mustashidine juddu ba legi masono bouger masono rando te lu ñewit fi la nu fek waye nu ngi ci jamono bañuy bo biñuy duggal seigne mustafa jamono biñ koy yobbu police belair bobu man ma ngi nek belair mak sama borom keur may bot sama dom soxna ummu khairi borom wañi ñu nek ñu mu am fukki fan ak juroom ma bot ka ma nek sama nek deg ñuy waxtaan fele wa dekk bi yegg nañu me ragal nañ ma wax ma deg ñu naan dañu japp seigne mustafa dañ ko japp ñu ne ki oumar chachidine ñu ne wa dañ ko japp fekk ma daldi waxu bot sama doom fekk sama borom keur sa famuy ñawé tay mbalam maneka ma ngay dem belair mo na ma jamm maneka wa waxu gis nga bi may waxu di dem defon naane kuma la dajal rek mala man ma ngi naan suma yegge damay dugg ba ci biir buma police bi laalé rek ma saga ko wala ma door ko ndax fam seigne mustafa dem fala dem di waxu ndekete amna sama ben mbokk pass pass bu yek ne man fofa la dem mu daw ñew jituma talal ma loxo man nit ma defene fa la dem bi mu deme ba sore mu delu sa ñew na ma bayi nañ ko dajé wat ak man ne ma bayi nañ ko maneka bayi nañ ko mané wala lolo mané am jamma am lolu mo meuna am jam mo ma kay nu ñibi dal di ma ngor ni nu and di ñibi se ndekete duma def ma doon nax ndax dom ju toy ji ma bot ak waxu may waxu te boba pour man ñep ma man ñep ken manuma bi evenement bi ñewé nak ñu na ay tia ne ken du tak ki wu photo serigne cheikh ken du tak fek ma nga am ay jaarom ak tienam suma gene di jaay tak ka sama ben mbok na ma ay nday da nga jabot gune yi sew rek nga yor te yaangi bo dom ji ndaw bo deme di jaay buñ la jappé man way nañ ma japp dañ ma japp bu wax maka ñaar yon ñettel ba nak xalu bama alu sa kawam salama ka gëja wax salama ka gëja waxe suma jaayé ba paré grand dakar ma jaar bitigu cheikh tidiane bay fekk dama fa daan fekk pam malik bu ko defé momit mu waxtaan ak man defal ma be sama xol delusé ma ñebbi sama kër tok su lolu dal lan ka nek nuko andan tok ak sunu xarit bi ki ni soxna ya ga ndjon depuis mustashidine commencé be légui mak mom mu suñu tago guddi mu suñu tago beccëk borom kërëm souleyman sek ci loxam la daayira bi doxé ñu ñew sampal ñu section ba suñu kër kër bay mbey gay yeen ñu samp ka fa ñu dika andante be fi ñu do tollu tay bi serigne gorgu mangom daan fa organiser gam serigne mustapha yeen ku nekk de gon nako ñu daan fa dem di fa gamu ji ñu daan ñew kon di gamu se ñuy organiser gamu gogu takku ci taxaw ci be bi mu añaké jot amatul jotu gamu ñu nek ci conférence bi fi ñu nek ni tay ñun ay cadre lañu ndax capitaine mi fi yalla tek tay ñu jox ko en bi dañ koy ñaanal yalla yen bi yalla na wayef ci koom yalla na wayef ci koom ah seigne mustapha nak wax deug yalla
mam cheikh lebalon na seigne babakar ndax newon nako samay bet xonké rek dama la gisul seigne cheikh tamit ne seigne mustapha xawma mam babakar seigne cheikh tamit ne seigne mustapha ne seigne cheikh na kep tamit seigne cheikh seigne ba mam babakar ne seigne mustapha ya ma gënal sama ñaari bet mam cheikh ne seigne mustapha ya ma gënal sama bakkan ki nak moy sunu lepp capitaine mi moy sunu lepp dama teunk wax ji rek pour mu gaaw ndax damay wax sama morom wax waye dal fi li mala meuna wax dal capitaine dal moy sunu lepp moy sunu lepp fi mu nek ni du sonu du tay dama amé tank de xew day am mané dama amé tank waye bu programme amé sama tank day wër xawma lan la bu may dem damay waxu duma yegg dara suma la yeggat metti rek dama ñibi sama kër tank ñu ngi def programme ma ngi wër di am carton guma yalla yobbo ci maxu suñu borom sama bay daana dem beñu nek yaay piccu xébul mbay sama bay da daan dem ba ay moromam mbay gey mi mi dala yow ki fagune yendaw itam rek mu top ci la yëngër yëngëri ki mo la piccu xébul mbay waye man tamit may piccu xébul mbay ñun yeen ñep nak ñun mère ñoy piccu xébul mbay ashbillahi minash shaitan rajim bismillahir rahmanir rahim ganna bu ñu santé yalla rek julli ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam di sante bu baax suñu kilifa bi ñi mayat occasion bi tay fas yene ñaanal suñu mam di mamu tous les mustarshidin ak tous les mustarshida suñu mam cheikh ahmed tijani si maktum ñi ko ñaanal rek yanna yalla yokku leram sa su nek ñu bayi ñu rek ci képaru cheikh seydou mohamedou mustapha si ak suñu sang bu capitaine mam cheikh ndax bësu tay bi mom lañ ko déjé ngir yalla ñaanal ko ci anniversaiream waye ngir yalla bëggé bës bi ndax suñu mam la ma sha Allah fek na yek yek yep sax ké mënu ko wax ndax wax dëgg yalla xol yeppay fess su bës bi délu sé xol yeppay fess ndax fim ñu fété motax té ci xol yep la nek ma sha Allah wa alaykum wa rahmatullah ñi ngi len di nuy yeen wa maktub pro di contane ci bëss bi ñu cheikh seydou mohamedou mustapha mayat occasion pour ñu ñew tiwaawan pour ñaanal suñu mam cheikh ahmed tidiane si yalla yalla yok leeram bir ba mel di wax ne ñun suñu mam mi ngi fi batay ji ni nax ba mu démé dëdd won ñu ginnaw ci lañ doga xamne kan moy mam ñu nekk ak mom di ñaanal suñu cheikh seydou mohamedou mustapha ak capitaine mam cheikh ahmed tidiane mustapha yalla yok sen fan lum ko may doyut luñu dund doyut sen yene ci njabot tam yalla mo taliko te ñu bokk ak ñom ñepp barke bi ci barke yonentibi sallallahu alaihi wasallam di ñaan rek xadara bi du commencer ci jamm egal ci jamm ku fi ñewon ci jamm aussi yalla delo ñu ci jamm ñun ñepp ak salam ah suñu serigne dal luñ ko ñaanal doyut ñu koy ñaanal da yalla may ko mu dund rek lu mu dund doyut ci barke yonentibi sallallahu alaihi wasallam xamna mbokk assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu wasit bi di leen ziar di nuyu suñu kilifa cheikh seydou mohamedou mustapha diko jaare ci suñu capitaine xamna rek dañoo and ak mbekté rek ndax defé na ni serigne buñu owé rek mbekté lañuy andal pour ñew wuysiko ñun ñepp ñu ñew wuysiko ndax amuñu ku dul mom té tamit top ñu ku dul serigne mustapha si diko ñaanal yalla yalla nako yalla sam té yalla ar ko té yalla yok ay léram daal ñu koy ñaanal bu baax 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 contane nañu torop ñun ay ndaw lañu waye li nek ci ñun yalla ak seydou mohamedou mustapha si moko def ci ñun ba taxna ku ñu gis naw ñu ku ñu gis sopu te yalla ak barke kilifa la ñu ngi koy ziar bu baaxa baax diko jaare rek suñu capitaine ziar badian fatima ñum ñep di len ziaré bu baaxa baax di wax ne dal contane nañ bu baaxa baax di ñaanal sit bi tamit yalla na yok buñ koy deg ci télé maga joxar assalamu alaykum wa rahmatullah ak ñu ngi len di nuyu di len ziar bu baax di rafetlu tamit jotay bi num demé ma sha Allah so la ngi sé tay suñu téway fi suñu kilifa moko waral di ñaanal suñu mam tay dañu contane dal ba xamnu luñu mëna wax ñu koy ñaanal dal ñu ko ñaanal bu baax di sante capitaine bu baax nak waaw ñun ñu koy ñaanal bu baaxa baax di ñaanal serigne mustapha si
di len ñaanal ñom ñepp dal di ñaan yalla yalna yalla def barke ci kër gi te tass ko ci njabot gi yeb inshallah ñu ngi nuyo di diya di nuyo ki ñu amul kudul mom goor capitaine di ñaan yalla samal ñuko aral ñuko wax deug fa yalla am ku xol mbolo mi xamne xol sedd na mënuñ luddul ne jaarama serigne mustapha yalla ñu yalla fayal serigne mustapha samal ñu suñu capitaine ak mam babaka ak soxna fatima ak ñepp ñu ci aaj yalla nañ sey ci watu talbiya bi yalla nañ nek njabot nim ñu maté kilifa yalla nañ ñu ko maté njabot inshallah yalla samal ñuko aral ñuko laax fa loxo ya kadul yeek wallahi xoli sedd na xoli feex na suñu mam mam cheikh al maktoum yalla ya lok leeram te taax ci barkem inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi nuyu ñepp di ziar ñepp di balu ak ñepp di rafetlu tamit bes bi ku ko gis xamne bes bu taru la rafetna machallah yalla ñu yalla fayal serigne mustapha si fayal ñu mam cheikh ahmed tidiane si capitaine yalla meñu ñu tass sen barke tass ñu sen barke ñun ñep meñu gudd fan wërgu yaram bañu mëna féké ko ay atti at bës bi rafetna ku dégg mam cheikh ahmed tidiane si al maktoum xamné bësam ni rek la mëna tollu njabot gi contane ñu ñep contane ya nañ ko yalla fayal tax ñu sen barke inshallah wa rahmatullah ñu ngi nuyu di ziar di ba ak ñep di leen ko baal yaakar na ni bës bi mom lañ doon xaar ndax bu ne anniversaire mam cheikh mbokay bañu am yek yek pour ñew fi nakte dafa nekkon kilifa gu nga xamantene kilifa gu mag la nekkon tamit suñu mam kon nak buré bis bi bu ayé dañuy ñew pour dañuy am yek yek dal pour ñew ci bis bi ndaxte suñu mam la mom moy mamo daayira bi lolo tax ñu am yek yek pour ñew fi Mourchid Export Group nek fi ci Turquie ñu ragniku lol partout en Europe ba Allemagne ba ci rewum Senegal Mourchid Export Group dañu def fret aérien tous les samedis sen dépôt ci Senegal nek fi ci Golfe Sud livraison à domicile Mourchid Export Group di charger conteneur tous les 15 jours waaw tous les 15 jours amna conteneur groupage ak conteneur full bulletineur jokol ak ñom gaaw dañu yob bagage partout en Europe Allemagne ba États-Unis d'Amérique bagage bu ngeen am bëkk mu jugé turk dem fepp ci Europe bi Allemagne ba États-Unis d'Amérique té du ngeen ci am benn choono jokoleen ak Mourchid Export Group ba ci commerçant yi nekk Sénégal di jël vol aller-retour ngir jindi ay marchandises Mourchid Export Group téggil na leen ko mbolim usine yi ngeen bëgg jëndé seeni bagage ak bagage bu mëna doon jaaré leen ko ci Mourchid Export Group ñu jëndal leen marchandises yi ngeen soxla chargez le ce conteneur destination Sénégal gawna wourna té sen liguey selna jokulen gaw ak ñom PDG Moussa Gueye ci plus 90 538 287 91 11 wala ngeen jokk ak Pabloum ci plus 90 545 340 22 31 wala ngeen jokk ak Ndiouga Niay ci plus 90 534 219 22 17 ngir jokok ñu nek Senegal Dakar Golfe Sud dépôt Bangafa Daouda Gueye ci 77 093 40 14 wala ngeen jokok Binta Dior ci 78 109 29 32 Mourchid Export Group teggil leen mbolem ciono yi ngeen dandaj di dag bi dem aller-retour jëm Turquie ngir jindi ay bagage wala ngeen am bagage Turquie bëgg mu dem partout en Europe Allemagne ba États-Unis d'Amérique sen ciono jeexna Mourchid Export Group di def fret aérien tous les samedis conteneur tous les 15 jours amna conteneur groupage ak full bulletineur fi rek la ci Mourchid Export Group bu ngeen bëgg deug deug dal Mourchid Export Group ñoo fi ne jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool sénégalais yi bari seen bop ëbu ndax jambatuk fébar yu sew sewaan waye nak déglu leen bu baax ma jox leen xibaar bu neex pharmacie al maktoum indi na leen ay solution yu gaaw yomb ta am sécurité képp ko am ndoxum city yaram buy xassan yaram buy tang sa kawar di rous say tank di xar gaawal gaaw jokko ak pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum mu ngi ci diwanu grand yoff yow dal demal rek jël sa garab solution fi la fekk baax yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe sonal la lool ba di fa da ngay jaxlé fexel le tout
jokko ak pharmacie Al Maktoum amna ño xamne nak seen bir da fay joy di yuxlu metti ba dañuy jaxlé fexel gaaw ba jot ci garabu pharmacie Al Maktoum pharmacie Al Maktoum faiblesse sexuelle mo ci gaaw manam niou katan mom boko defé ba jot ci garabu pharmacie Al Maktoum di nga xamne fi moy la solution yeen ñi nekk ci bir rew mi ak biti rew soxla ci garabu pharmacie Al Maktoum gaaw len gaaw ngeen wote ci 77 604 0771 77 604 0771 pharmacie Al Maktoum mu ngi ci diwanu Grand Yoff te li ci gëna neex nak mo di pharmacie Al Maktoum dañ leen indil ay savon yu bes tak lepp ngir xex ndoxum city defar sa tay bamuy ness ness yi kon nak gaaw len contacter pharmacie Al Maktoum ndax de kat wet gu yaram baxna ci domi adama yarama pharmacie Al Maktoum.